situation désolante. Je suis venu aujourd'hui après être passé à l'hôpital militaire de Ouakam. Je n'ai pas pu voir ma sœur Maïmouna Ndour Faye. Je suis venu au siège de cette télé pour venir manifester tout mon soutien, toute ma sympathie au groupe 7TV, à sa directrice Maïmouna Ndour Faye, mais aussi au monde de la presse. Ce qui s'est passé d'une extrême gravité. J'ai aussi profité de cette occasion pour lancer un appel aux patrons de presse. Parce que toute chose dans la vie a des origines. Il faut que la presse aujourd'hui puisse se ressaisir. En quoi faisant? En ayant déjà le courage d'interpeller des chroniqueurs connus, reconnus, des journalistes, des gens de la société civile, des hommes politiques qui ont une certaine crédibilité pour parler dans ce pays. C'est de ça qu'il s'agit. On ne peut pas aller prendre, excusez-moi de l'expression, les idiots heureux qui souffrent d'anonymat, vous les mettez sur les plateaux de télévision à raconter des bêtises à longueur de journée, et bien le résultat ça donne ça. Aujourd'hui c'est Maïmouna Ndour Faye, demain ce sera quelqu'un d'autre. Je le dis et je le répète, quand on a attaqué 24 heures chrono, hélas, personne dans ce pays ne s'est posé la question qui l'a fait. Tout le monde savait qui l'a fait. Quand on a attaqué dans ce pays, Talla Sylla, à coups de marteau, personne ne s'est posé la question dans ce pays qui l'a fait. Tout le monde savait qui l'a fait. Ce qui s'est passé avec Maïmouna Ndour Faye, tout le monde sait qui est à l'origine de ça. Ce sont les personnes qui ont incité les jeunes à la violence, à la haine, à la rancœur et qui ne font que verser dans la ruse, le mensonge et la manipulation. Donc moi, je n'ai pas le temps de mettre ici parce que Maïmouna Ndour Faye, quel n'est de Timan? J'ai connu Maïmouna Ndour Faye, elle était à Canal Info. Cette agression, je la ressens jusqu'à dans ma chair. C'est la raison pour laquelle j'interpelle encore le président Macky Sall. Au nom de son deal politique, je lui demande de faire preuve de tenue et de retenue. Il est en train d'ouvrir les portes de la prison à des gens qui n'ont rien à faire dehors. Ceux qui ont été arrêtés pour des délits d'opinion doivent être libérés. Ceux qui ont été arrêtés pour avoir participé à des manifestations politiques, même interdites, doivent être libérés. Mais ceux qui sont permis d'attaquer des bus Tata, jeter des cocktails Molotov, de brûler des Sénégalais vifs, ces gens doivent pourrir en prison. Ceux qui sont permis de poser des actes, aller attaquer des maisons, brûler des voitures de responsables politiques, ces gens ne doivent pas sortir de prison. Maintenant, si Macky Sall veut, il n'y a pas de souci, il peut les libérer. Mais qu'ils se le tiennent pour dit. Dans les rues de ce pays-là, il n'y a pas de patron. Et il faut qu'on se dise des vérités. Ou bien dans ce pays-là, tout le monde aura la paix, ou bien personne n'aura la paix. Il n'est pas question qu'un groupe de personnes ait la paix et qu'un autre groupe de personnes n'ait pas la paix. Et moi, je parle, je sais de quoi je parle. Donc maintenant, le président Macky Sall, parce qu'aujourd'hui, on veut nous faire croire que les gens sont sortis de prison comme ça parce que le Père Noël était de passage. Les gens sont sortis de prison, la vérité c'est que le président Macky Sall est en train de dealer avec un leader politique qu'il a incarcéré. C'est ça la vérité. Il n'y a pas une autre vérité. Et aujourd'hui, il y a des gens qui refusent d'entendre que leur patron est en train de dealer. Il est en train de dealer. Comme hier, on nous a dit qu'on était des traîtres, on était Judas, parce qu'on a accepté d'aller à un dialogue où on les avait informés en amont. On est parti à ce dialogue en plein jour et on a indiqué les raisons pour lesquelles on partait à ce dialogue. On n'est jamais parti à ce dialogue pour proroger le mandat de Macky Sall. On n'est jamais parti à ce dialogue pour que Macky Sall puisse reporter les élections, entre autres. Et on n'a jamais été dans une situation, même en prison, on n'a jamais une minute pensé discuter ou dialoguer avec Macky Sall pour qu'il puisse rallonger son mandat ou reporter les élections pour que nous, on puisse éventuellement participer à un scrutin. bu ñu sante yàlla di ñaawlu bu baax a baax li fi jot a xew jaar naa ci hôpital militaire bu Ouakam bu dem seeti suma jigéen yàlla dogal gisuma ko mooy danaa ñëw fii ci groupe 7TV ñëw fii pour mën leen masu mën leen jaajëfee di leen di ñaanal nag yàlla gën leen kattanal yàlla gën leen yokkal sutura te ñëw tamit pour manifester suma soutien au monde de la presse mais di profiter tamit ci occasion bi pour interpeller bépp patron de presse ku fi am télé am rajo am journal noonu nga mën a am sañ-sañ yëg jox sa micro ay nit ngeen xam ne ni seen xam-xam màcc na ci débat yu ngeen xam ne ni moom la ñuy animé wax ci mooy lan moo xam tey ngeen jël ay chroniqueurs yu ñëpp xam ngeen jël ay journalistes ngeen jël ay politique ngeen jël ay nit ñuy bàyyeeku ci société civile ñuy animer seen ay plateau en toute responsabilité te di wax tamit dëgg amul problème
mais ngeen di dem di jëli ji ay nit maa ngi déglu ci kaddu yi parce que suma yaram lu may yëg ndax Maïmouna Ndour Faye dafa doon moom lu diis ci man parce que am na yenn jëf yi nii bu ko def ngay woote yow mi jullit nga wala ngay woote yow mi catholique nga ala kulli al yoo xam ban diine nga bokk wala wante yow da nga xaraam te ku xaraam yaa xam ban xeetu doom xam ngeen fi may waxee ma bëgg a wax ci leer maintenant nag bu ci des mooy président Macky Sall moom la ñuy wax am na sañ-sañ diin am na sañ-sañ di ruube ci suuf moo su ko neexee wante président Macky Sall nowul am sañ-sañ di jël ay sambaabo yi ngeen xam ne ni ñoo doon dem di songi ay kër kilifa mais dañuy taal seen kër yi dañuy taal seen oto yi wala dem jëli ji ay nit ñi ngeen xam ne dañuy yor cocktail molotov sànni ko ci ay bus rey fa ay doomu Sénégal ñu ne dañ leen di génnee ndax lan parce que soi-disant dañuy diil loolu mooy wax ci parce que tey jamono ñu toll nii dafa am ay nit am fu ñu bokk nekk dee duñu nangu kenn di wax ne ni que Macky Sall la ñuy waxtaan ak seen kilifa te loolu mooy dëgg ñu bëgg ko ak ñu bañ ko bëgg loolu mooy dëgg seen kilifa mi ngi diil ak Macky Sall te ñun bu ñu wax lépp te luñ ci xam doy na sëkk kon nag ku nekkoon biig rek ci kaso bi nga génne démboo la bërki démb yow mënoo xam lu xew ci biir réew yow na nga ànd ak muñ rek nga jéem a waxtaan ak sa mbokk yi xam fan ngay teg sa tànk donc l'agression contre Maïmouna Ndour Faye c'est un acte d'une haute lâcheté c'est un acte barbare ñëpp ko doon la dénoncer et la presse doit assumer ses responsabilités fu may daanelee mooy journaliste mooy par essence journaliste mooy ku am fit journaliste mooy dem fu kenn dul dem journaliste mooy dem zone de guerre militaire rek lay dem zone de guerre journaliste suy dem zone de guerre wutul poste député wutul poste maire wutul poste président wutul xaalis liggéeyam lay liggéey kon nag journaliste bu dem ba am sañ-sañ dem zone de guerre noonu nga mën a am sañ-sañ taxaw te wax dëgg te yàlla tax bu ko deful nag naa fexe